للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki julli yi asalaamaaleykum wa rahmatullah lii ak laa biir la goo xam ne sëriñ bi moo ko wax di ci xamle Ramadan ak ay ngëneelam ak ay njariñam sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na mooy yàlla yépp de araam na te it terees na ko waaye nag ci weeru koor muy weeru Ramadan nee na sunu boroom subhaanahu wa taala day gën a feddali araam googee mu araam waaye day gën a bañ itam loolee nga xam ne ak ma yàlla la sunu boroom subhaanahu wa taala donte ci weer yëpp la ko bañ waaye weeru koor nee na da ko ciy bañ lool nee nañu bu yowmal xiyaamee dana am jaam boo xam ne malaaka yi alayhimu salaam dañu koy dóor ba mu daw laxasu ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na su ko defee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di laaj lan moo doonoon bàkkaaram ñu ne ko moom de da daan mooy yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ci weeru koor yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgg koo ramm ngir yàlla jéggal ko ñu ne ko déedéet bàyyi koog Ramadan mooy xuloog moom nee na bu waxee loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day wax ne man de kon set naa wecc ci koo xam ne Ramadan mooy xuloog moom kon mu doon weer woo xam ne weer wu màgg la weer wu jara fonk la am na yéefar boo xam ne dafa mas a gis doomam muy lekk ci bëccëgu weeru koor bi nga xamee ne yéefar bi gis na doomam jooju muy lekk yéefar boobu daal di koy dóor ne ko doo sàmm ormay jullit ñi ci bëccëgu weeru koor yaa ngi gis ñoom ñu woor ba noppi ngay lekk wax nañ ne yéefar boobu bi mu faatoo ci semaine bi am na ku gént gis ko mu nekk àjjana mu laaj ko ne ko waa yow xanaa nekk ko woon ab yéefar mu ne ko kay gëwuma woon yàlla de waaye bi may faatu la ma sunu boroom subhaanahu wa taala teralee ma mën a dugg ci lislaam faatuwaale lislaam ngir rek li ma wormaaloon weer wi nga xam ne mooy weeru koor di shahru ramadan mubaarak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dañuy tijji bunti asamaan ak bunti àjjana ci guddi gi njëkk ci Ramadan ba keroog weer wi di jeex kon weer la woo xam ne weeru góorgóorlu la weeru farlu la mu ne itam képp ku sujjoot ci Ramadan benn sujjoot sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko bindal junni yiw ak juróom-ñaari téeméer tabaxal ko ca àjjana néeg boo xam ne wurus lay doon am juróom-ñaar fukki junni bunt yoo xam ne wurus lay doon képp ku woor bis bi njëkk ci Ramadan itam sunu boroom subhaanahu wa taala daf koy jéggal bàkkaaram yépp naka noonu bis boo woor ci Ramadan sunu boroom subhaanahu wa taala dana la ca tabaxal kër gu rëy ca àjjana kër goo xam ne dana am junniy bunt naka noonu itam lu mat juróom-ñaar fukki junniy malaaka dañu lay jéggulul yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala ba keroog jant bi di sox naka noonu itam bépp sujjóot boo sujjóot moo xam guddi la wala bëccëg la danga ci am garab gu rëy ca àjjana garab goo xam ne ku waroon di dox ca ker ga téeméeri at du tax nga jeexal ko ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ab jullit bu yeewoo ci Ramadan di wëlbatiku ci lal bi mu tëdd boole ca tudd yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala nee na malaaka mi da ko naan yàlla na la yàlla yërëm nee na bu jugee lal bi dañu koy ñaanal
lal boobu sunu borom subhaanahu wa taala soppi ko ay lal yu kawe ca àjjana. nee na bu solee ay yére dañu koy ñaanal ay yére yi ca àjjana, da koy ñaanal ay yére ca àjjana. nee na bu solee ay dàll, nee na malaaka mi da koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala dëgëral ay tànkam buy jéggi siraat ba mu mën a jéggi siraat jéggi boo xam ne jéggi bu mucc ayib la. nee na bu yootoo ndab moo xam day lekk wala dara wala day naan, nee na da koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala jox ko ca koppi àjjana yooyee nga xam ne yu mucc ayib la. nee na bu dee jàpp ndox mi da koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala setal ko ci ay bàkkaar. nee na bu taxawee di julli nag, néeg bi nga xam ne moom la taxaw di julli wala barab bi mu taxaw di julli da koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala leeral bàmmeelam waaye yaatal itam bàmmeelam. nee na su ko defee bu boobaa nag sunu borom subhaanahu wa taala da koy xool ne ko yaay ñaan de waaye man maay wuyu, daal di nangu li nga xam ne moom la ko doon ñaan. ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nelawi ku woor ak jaamu yàlla la sunu borom subhaanahu wa taala. ay noyyeem itam sàbbaal yàlla la sunu borom subhaanahu wa taala. nee na ki nga xam ne itam dafa woor lu mu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala dina ko may. naka noonu itam bàkkaaram yépp dañ ko koy jéggal. naka noonu itam ay jëfam yu baax ci bëccëgu weeru koor wala ci biir weeru koor dañ koy ful. kon weer la woo xam ne weer wu mat a góorgóorlu la. su ko defee bokk na ci li ñu sopp ci weeru koor ñu sopp ko lool mooy naafila yi. naafila yi sopp nañ ko lool ci weeru koor. la ca gën nag gën a rafet mooy fukki rakka ak ñaar. boo jullee fukki rakka ak ñaar door a witar. képp ku mokkal alquran nag te amul ngànt moom na jàng loolu ñu wax léegi te mooy ñaari isbëg ni si bu ko manee na jàng la mu man ci rakka yooyu ci alquran. ku mokkulul alquran itam nag moom na xool la mu man rek la mu man ci alquran mu di ko tari ba keroog muy am fukki rakka ak ñaar. su ko defee mu daal di def witar ñaan yàlla ay aajoom sunu borom subhaanahu wa taala dina ko faj incha allah. naka noonu itam képp ku woor ci ramadan war nay sàmmonteeg jullig mbooloo tey taqoo jataay zikkar yi jataay tudd yàlla yi tey topp ay wayjuram di leen liggéeyal bu fekkee ñi ngi dund. bu ñu faatoo itam mu leen di ñaanal. nee nañu képp ku teewee jataayu zikkar yi ci ramadan sunu borom subhaanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego boo xam ne ma nga koy seq ngir fekke jataay yooya jaamuk at gu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nangu. te bu ëllëgee ca keroog arash lay toog ànd ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne képp itam kuy taqoog jullig mbooloo ci ramadan sunu borom subhaanahu wa taala dana ko bindal ci bépp rakka ab dëkk ca àjjana boo xam ne leer lay doon. mu ne waaye ku ciy topp ay waajuram nag ci li mu man sunu borom subhaanahu wa taala dana ko yërëm. te mel na ne ku yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yoral boppam gàddul ko boppam. soo ko defee bokk na ci li war jigéen ci weeru koor muy sàkku ngërëmul boroom këram ci bëccëgu weeru koor ak ci biir weeru koor. jigéen ju koy def dana am tuyaaba ja nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala mayoon sayyidatuna Maryam ak sayyidatuna Asiya alayhima ridwanullahi taala. naka noonu itam di farlu ci faj aajo yi nit ñi ci weeru koor. nee nañ ku ciy dox ngir aajo yi jullit faju sunu borom subhaanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego juróom-ñaar fukki yiw faral ko juróom-ñaar fukki ñaawteef. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am na ci mbindeef yi ñoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da leen a bind ngir aajo yi nit ñi nga xam ne nit ko am aajo ci ñoom lay daal di ñëw ñoom la koy diis ñu fajal leen ko. ñooñi nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne sunu borom subhaanahu wa taala du leen mbugal mukk. ñi nga xam ne yàlla da leen a nattoo ñuy faj aajo yi nit ñi nee na ñooñu sunu borom subhaanahu wa taala du leen mbugal mukk.
ba tey nee nañu képp ku jullik farata wala gépp jullik farata gu nit julli ci ramadaan mi ngi mel ne goreelub jaam mi ngi mel ne itam juróom-ñaar fukki julli ci lu dul ramadaan bépp julli boo julli ci farata ci ramadaan dañ koy ful mu nekk juróom-ñaar fukki julli yoo xam ne day mel ne juróom-ñaar fukki julli yoo julli yu bokkut ak ramadaan nga xam ne benn julli ci ramadaan bu nekk rek wecc na juróom-ñaar fukki julli. mu doon weer woo xam ne itam wërsëgi jullit ñi da ciy yokkoo kon loolu war naa tax ñu gën a faral bu baax a baax ci joxe ndogu wax nañ ne képp ku jox ab jullit lu mu doge ci ramadaan mel na ne goreel na ab jaam kon nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax naka noonu itam weeru koor doon weer woo xam ne yërmande la ak njéggal ak mucc ci sawara tàmbali bi ramadaan yërmande la digg bi ak njéggal la mujj gi ak goreel la ci sawara yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala boole defal naka noonu itam képp ku jox ab jullit lu mu doge ci ramadaan muy lu lew lu mu fàggu nee nañ malaaka yépp danañu julli ci moom ñaanal ko ba ci sayduna jibril alayhimu salaam sax wax nañ ne dana ko jox loxo donte nag du ko yëg ki nga xam ne rek moo jox ab jullit lu mu doge su ko defee nag képp ku woor weeru koor war nay téye boppam bu baax téye ay cëram yépp ci bànneex yi ak mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala li tàmbalee xaruk fajar ba jant di so bu dee lu mel ne bànneex yi moom bu jant bi soxee dana daggan ci ku la lew waaye nag mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom dëgganul ci ramadaan dëgganul itam ci weneen weer bu dul ramadaan naka noonu bu ramadaan masaana dugg lii la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan wax loolu xëy na wees na waaye di ko wax itam am na solo ndax mel ne gis nañ ci xasiday sëriñ bi mu di ko wax te mooy allahumma sallim nii li ramadaana wa sallim li ramadaana wa sallimhu minni wa sallim nii minhu waj'alhu mutaqabbala kon ku koy man di baral di wax ci biir weeru koor yi am na solo lool ak di jàng xasida ak yaa xayra dayfin ata ak yaa mukrima dayfi jaa ñaari xasida yooyu di leen faral di jàng sëriñ bi da leen daan jàng bés bu set ci weeru koor daawu ko jëlal ci weeru koor ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ramadaan mooy xolub at mi bu sellee lépp sell kon nañuy góorgóorlu ci mu sell di fexe di sori ci lépp loo xam ne rek ak mooy yàlla la sunu borom subhanahu wa taala ba tey naka noonu képp ku jàng suuratul fattaxi ci guddi gi njëkk ci ramadaan loolu mel ne jàll na xëy na ñu bàyyi ko xel ngir beneen yoon nee na sunu borom subhanahu wa taala dana ko wattu ci at mépp sunu borom subhanahu wa taala dana ko wattu ci at mépp su ko defee nag weeru koor am na ay farata am na ay sunna bokk na ci ay farataam mooy gaaw a dog wala boog astafurlaa ngeen jéggal ma mooy yéene ak bàyyi lépp loo xam ne rek daf lay dogloo bu dee ay sunnaam mooy gaaw a dog bu jant soxee rek nga dog ak yéex a xëdd ak téye saw làmmiñ ci lépp loo xam ne amul njariñ su ko defee nit ki nga xam ne nag mi ngi dog nay ñaan lii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan mooy allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu dhahaba sama'u wa btalati al uruqu wa thabati al ajru insha allah naka noonu itam boo ko mënee nga jiital tàndarma am na barke lool boo ko amul nga naan ndox ndax wax nañ ne ku doge tàndarma buy julli dañ koy dolli 4 téeméeri julli ci ak julleem ki nga xam ne dafa doge tàndarma di julli nee na dañ koy dolli 4 téeméeri julli ci ak julleem kon boo ko amul naanal ndox wala lu saf sukar naka noonu itam ñu farlu bu baax a baax ci sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci topp ko rawatina ni mu daan jëfalanteeg ni mu daan doxee ci ramadaan jàng alquran lu bari ak mbooleem xeeti tudd yàlla yépp rek ñu di ko baril ci weeru ramadaan kon nañ ci góorgóorlu baax ci topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey moytu biddaa yi nga xam ne ci seytaane képp lay jóge yàlla na nu yàlla jubal
jubal leen teg nu ci siraatal mustaqim ba nu texe goo xam ne dootu nu texe di mukk faw amin ya rabbal alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah